ñuy woon ci diggante bitim réew ci diggante dikk arab yi di fa yokk sunu xam-xam di jàng di yokk sunu xam-xam ci li nga xamante ni mooy nasaraan ci li ñu ñibbisee bi ñu ñibbisee nag ñu bëgg jël nag sunu xam-xam ak sunu savoir faire dimbalante ci ak jaami yàlla yi ndax it nag ñi nga xamante ni jaami duñu dañ di bëgg di def ñaan ndax yonent yàlla muhammad salaa ai sallam wax ne addua sidaxal mouminin waaye nag léeg-léeg nga gis koo xamante ni day joxe xaalisam wër ba sonn waaye la mu doon ut la ci ëpp du ko am ni mu ko bëggee woon ba tax na nag ñu xam ne kon nag ñun sunu warugar la ñu ñëw taxaw li waral loolu mooy ñi bon ñi dañoo am fitu wane ne ñoom dañoo bon kon nag ñi baax ñi war nañoo wane ne ñoom it lu baax mi ngi fi wax jooju nag su ma koy tënk dama koy tënk ci ne bon lu mu bari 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 du tee lu baax fa mu nekkoon ma nga fa ba tey loolu moo tax nag ñu daal di simmeeku dugg ci géew bi ngir wan jaami yàlla yi ne leen aslu am na maanaam cosaan am na te cosaan bi nga xamante ni moom la ñoo mooy cosaan ci li nga xam ne mooy wàllu ñaan waaye lépp nekk nekk si sat alal kitaabi wa sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lépp nekk loo xamante ni dañ koo sosee waaye dañ koy defee ci li nga xamante ne mooy alqurani karim muy kitaabullah ak sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne duñu génn kaadar boobu ci loolu nag la ñu ñëwee ngir xamlante ak yéen li nga xamante ni lenn rek ndax mënuñu wax lépp ci émission bi waaye bëgg baaxalante ak yéen ngir xamal leen ne leen lii de bokk na ci li nga xamante ni lu ñuy yëngatu la mu dinañ ko wax waaye ci yeneen émission dinañ ko gën a yaatal benn bu ci nekk ñu wax nuñ ciy duggee nuñ koy defee nuñ ciy dimbalanteeg jaami yàlla yi ba nga xamante ne sax émission dana ñëw ñu leen di baaxee ay secret ci wàllu lasraar ci wàllu xam-xam yoo xamante ni képp ku ko jëfandikoo donte sa tànk dafa gàtt ba mënuloo fekk ci ab sëriñ waaye soo mënee bind rek wala nga mën sikkar rek wala nga mën xam baat yooyu di ko wax sax dana nekk loo xamante ni di nga ci baaxalee sa biir waaye di nga ci baaxalee sa biti ñi nga xam ne nag ñoom unimen def leen dit bu ñu yëkkatee seen dal ñëw ci kër gi incha allahu taala dinañ dimbalante ak ñoom ndax it loolu rek mooy li nga xamante ni mooy sunu waru gar ba tax na fa tabaarakallah macha allah daay Thierno Mbeng nekk na koo xamante ni dafay yëngatu ci ay mbir yu bari lépp nag ci dimbalante ak jaam yàlla yi li ñuy dimbalante ni ma ko waxee woon sànq problème bépp problème bu causé wu dans la vie rek am na solution solution boobu nag dafa nekk loo xamante ni sunu borom subhanahu wa taala daf ko wax ci alquran moo tax mu ne manfaratna fil kitabi min shay man seen borom bàyyiwuma dara ci alquran te wa nanazala min alqurani ma huwa rahmatun wa shifa alquran ji yàlla daf ko wàccee ngir mu nekk li ñuy saafaraal sunu ay jafe-jafe nekk li ñuy saafaraal sunu ay tawat-tawat waaye nekk li ñuy génne ci ay problème waaye nekk li nga xamante ni moo ñu jox sunu càkkuteef waaye nag loolu nag day nekkal képp koo xamante ni dangaa gëm alquran ñu gis ne jamono bi ñu nekk dafa nekk jamono bu tëradi jamono boo xamante ni nit ñi dañoo dem ba bëgg am-am nit ñi dañoo dem ba di xeexante seen biir nit ñi dañoo dem ba bëgg réussite waaye dañ daf leen di jaral ñu ciy ñu koy jaaree ci bunt bu nekk da nga ciy gis ñoo xamante ni dañuy jug sax di dem ci ay ñoo xamante ni dañuy def ay fétiche wala di def leneen loo xamante ni dëppoowul ak sunnatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dëppoowul tamit ak li nga xam ne moom la yàlla gërëm ñu daal di leen wax nag ñu mel noonu ne leen fi ngeen di jëm mënu leen fa am yàlla te ay bakkaar ngeen fay jëlee te seen haaju du fa fajoo liy faj aajo mooy topp yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sukkandiku ci alquran alquran boobu nag aaya bu mu ci mën a doon suraat bu mu ci mën a doon araf bu mu ci mën a doon kalima bu mu ci mën a doon lépp ay secret la lépp ay xéewal la lépp ay tawfiq la kon li am solo mooy ñu xam nuñ koy utiliser loolu nag moo taxoon ma wax leen ci sama bopp wax bi ne leen nekk ñu ñoo xamante ne ay sëriñu kamantara lañ waaye dañoo nekk sëriñu lasra ñaar yooyu nag li ñu koy waxee mooy lan daf si am ñoo xamante ne léeg-léeg nga dégg ñu woote xam-xam di wax ne ay sëriñ lañ waaye soo xoolee dañuy toxal rek niñ ko gisee nañ la koy bindalee xamuñu ndax wér na xamuñu ndax wérul xamuñu ndax buñ la ko joxee dana la gaañ léeg-léeg sax nga gis ñu jël benn xaatim dagg ko jox la ko te loolu danger bu rëy mi ngi ci ndax xaatim bu damm buñ la ci dugalee say mbir day damm ba faw nga nekk koo xamante ni da ngay tëju loolu nag dinaa si joxe benn misaal léeg-léeg nga gis nit koo xamante ni day jóg ne damay dem seeti damay uti bayre fekk ne moom kat boo seetoon ay mbiram wàññeeku sax jafewu ko woon mi ngi doon am wërsëg mi ngi doon am alal mi ngi doon am xéewal te nit ñi xamoon nañ ko waaye ba mu jugee ngir bëgg yokk ci wërsëg dem seeti ab sëriñ boo xamante ni xamul xaatim
xamul nu ñuy duggé ci khatim xamul lu ñuy duggalé nit ci khatim dafa gis ab khatim rek daal dikoy bind jox ko fekk khatim ba dam mëna ndax mag ñi dañ daan neub seen secret yi bu ñu ñëwé ba ci fa ñuy wax kasra ba fa ñu wara def kasra ba dañ koy neub bañu yok ko bañu gën ko wañi ngir ki nga xamantene daf ko jël te amu ci ndigal su ko jëlé diko liggéey du ci gis dara su ko défé nak bo démé ci ab sëriñ bo xamantene lam lay jox xamu ci dara soko sangoxé mom khatim bobu wala nga jëfëliko nam la ko waxé won do ci gisé yokuté way da nga ci jëlé wañé motax nga gis ay borom alal yu bari kañ lañu wañé ko moy kérok bi nga xamné dañoo jup dem séti ji ay borom xam xam jox leen seen dërëm kérok lañu commencé wañé ko la ko waral moy dañ leena jox ay khatim yu dam wala jox leen ay sirru yo xamantene xamuñu sax nañ lañ ko composer ñun nak li nga xamantene dañ koy liggéey dafa nekk lo xamantene gannaaw biñ ko donné ci suñu maam moy cheikh sidou biya aw dañoo déllu waat nak ci daara yi jang ci biir sénégal waye gennat dem bitim réew fu melni mauritanie yok fa suñu xam xam ci walu xam xam ndax xam ngeen mauritanie dëkk la bo xamne mbolem nit ci yalla yi sénégal yi jaar nañ fa ba tax na nak ci biir lolu lañu ñëwé nak di indi ay mbir yo xamanteni dañ koy baxante ak suñu mbokk jaam yalla jëm ji ngeen di gis nek na jëm jo xamanteni ci ndimbalu yalla ak mbaxam yalla defal nañu tawfiq ñuy liggéey ci alcorane te suñu lepp ci alcorane lañ koy liggéey man duma liggéey leneen loolu alcorane xana jël ay garab def ci ndax garab jëfu yalla la alquran waxu yalla la te kep ku jël waxu yalla ak jëfu yalla nga boole ko ala kulli hal faw dara feñ fa ndax yalla moy borom asma wa moy borom sifat su ko defé buñu jëlé lool nak def ko insha allah taala ci liñu gisé ay résultat dinañ indi nak ay solution ci ndimbalu yalla ak mbaxam ci li nga xamanteni moy ay nit yo xamanteni dañoo dem ba désespéré moy nit yo xamanteni dañoo am ay problème que ce soit mu nek problème familiaux wala mu nek problème ci walu li nga xamanteni ni moy walu khalis wala walu li nga xamanteni moy walu liguey mo xam da nga nek ci société wala entreprise nga dem ba gis ne say mbir dafa commencer tak wala nga dem ba am fa problème bo xamanteni xamulotu sax fokay waxe problème bobu nak quel que soit sa nature ak num meuna nek bo ngeen ñëwé ci ki nga xamanteni moy bay tierno mbeng daf leen di dello ci alcorane jox leen ay solution yo xamne su ngeen ko defé yalla da koy résoudre ci ndimbalam ak mbaxam insha allah gannaaw loolu tamit moy fay wax rek batay da nga gis ay nit ño xamne dañoo nekk ci ay jafé jafé ci walu yoon wala jafé jafé ci walu problème bo xamanteni tay su jëmon kaw mën na dem ba xawi seen sutura ci digënté ak mbokk yi wala digënté ak noni wala digënté ak dëkkandoo yi wala digënté ak ñi nga xamanteni sax ñoom lañuy jëflante tous les jours su ko defé loolu bo bëggé lo xamanteni day safara problème bobu fay ko ba dootul jëk kaw ci luddul togn yalla bo ñëwé ci baye tierno mbegg dañuy jaaré ci alcorane karim ñu jox la lo xamanteni insha allah taala suñu borom day fay wax joju gannaaw loolu tamit dañuy yor tamit yeneen mbir yo xamanteni da fay dox ci walu mbeggel ndax aduna lepp day dox ci kaw mbeggel mbeug nit ki lum beugul duko outil nit ki lum beugul duko soxlo wo te bu boba da ngay gis ne kon da ngay nek ko xamne da ngay gante ngi da ngay tok ci benn bërepp ba tax na mbeugel ci la lepp di doxé ba tax na nak dañuy joxé ay mbir yo xamanteni day dox ci walu mbeugel fofu nak dinañ ko xaw leral touti muy digënté jëkkeur ak jabar wala ko xamanteni sax da ngay am koy labat waye nak du ciaginu dang koy def ngir tiaxan waye dang koy def ngir dugg ci neegu sey lolou yep nak lum ci mëna doon dañ lay jox ay mbir yo xamne soko defé koku ngay bëggënte même su fekkon daf la wonon gannaaw ay atti at wala mu won la gannaaw ay atti at wala mu won la gannaaw ba soxla wutul sa dara amna luñ lay jox ci walu alquran soko jëfé niñ la ko waxé yalla dana defal tawfiq ci diir bu gatt dana del ci wat ba ci sa ay loxo nga téyé wat ngeen andat nak di bëggënte di jaamu yalla ci and bo xamanteni insha allah taala war dootu ci am mukk ci loolu da nga gis ay jigéen yuy sey sonu lool ci seen neegu sey ndax dañuy nekk ñoo xamanteni dañuy dajje ak ay goro yu leen sonu waruñu dajje ak jëkkeur joo xamanteni ni dafa teg tankam ci tali bi rek di dem su ko defee loolu yëpp nag lu mu ci mën a ne am nañ ay solution ci wàllu alquranil karim ay layatul qurani karim wala ay saari alquranil karim wala ay secret ci alquranil karim suñ la ko yëkkatee jox la ko nañ la ko war a jàng def ko nañ la ko war a waxee soo ko defee insha allah lettre aimé boobu noonu dana dellusiwaat ba ci sa ay loxo toogaat ci sa pegg te dootul demati insha allah di nga gis tamit ñoo xamanteni ay jigéen lañ dañ doon sëy nekk ak seen borom kër waaye seen borom kër wan leen ginnaaw wala ñoom jigéen ñi sax ñu wan seen borom kër gannaaw kooku nag dañ tamit dañ ci def ay mbir yoo xamanteni jigéen juy fay par exemple boo xamanteni nanguta toog sëy ñu jox loo xamanteni ci néegu sëy bi soo ko fi defee jigéen jooju dootul xalaat mukk bàyyi këram waaye day toog sëy ndax sëykat mooy daara jigéen ci biir loolu tamit daf ci am yeneen mbir ndax dañoo toll si jamono boo xamanteni léeg-léeg da ngay gis nit ñi dañuy bëgg am waaye nag damay faral di wax ne balaa nga naan naam danga fay nekk loolu mooy lan léeg-léeg nga nekk jeune nekk un chef d' entreprise
wala nga nek une femme d'affaires ou un homme d'affaires wala nga nek un grand businessman yaangi am wërseuk waye faté nga sa karangé té lool nak so ci taxawul ay nit ñu jugé bëgg la gañ rek day gañ ñu mu gëna gawé motax ñun dañ lay jox ay protection yo xamanteni ci walu alcorane karim ay sangat yo xamanteni da fay nek ci walu protection protection yoy nak da fay xajuliko ci ay mbir bu ñëk bi moy day xajuliko benn bi day nek ci walu ciat ndax xam nga ciat da fa sanal doomu adama léegi nga gis sax ko xamne dana dama lay gindil ciat waaw ciat dana ko dindi waye yegal ne loko dindi day ñëwaat lutax parce que nit ñi duñu dañ di waxtan ci yow nit ñi duñu dañ di wax ci yow ciat nak daf ci am ciat bo xamanteni biñ la ciatu la ak ciat bi nga xamne dañ ya ko ciatu sa bop ak ñi nga xamne dañ la jégué nga yaakar na mënuñu la ciatu fekk ñom tamit ñi ngi lay ciatu lum ci mëna doon bo ñëwé ci bay tierno dañ lay jox ay ciangat yo xamne soko défé ci saasi bala muy mat juroom ñaari fam day dañ lolu mom walu ciat walu beut walu lamine walu liggey walu kumuté walu teju walu yaramu teju wala walu ñi nga xamanteni dañuy am alal wala ñi am xaaliss wala ñi am wërseuk bu leen yalla di jox mais du tok ci seen loxo muy ñi nga xamanteni yujidu fihi dañuy jot al malu walakin allah yasbit fi yadikum du tok ci seen loxo lolu buñu ñëwé rek lima leen di jox ñi nga am dañuy jot xaaliss mais xaaliss bu tok seen loxo buñu ñëwé dama leen di jox mbir mo xamne buñ ko sangoxé wala ñu def ko dama leen ko waxé alal bi dana tok té seen yaakar dootul tass da ngay gis nit ñoo xamanteni dañuy liggéey ba dé mais mënuñu réaliser dara alal na leen lolu baye ciarna mbeng da koy def ndax ñun yalla daf ñoo baxé ay asma daf ñu baxé ci ay secret ci asmaullah alhusna yi wala ay secret ci li nga xamanteni ni moy turu yalla yu makki ñukay wax leen non suryanik wala ñu wax ko talsami wala ñu wax ay secret yo xamanteni mom la suñu borom baxé yoy dañ ci geejju go xamanteni nak li luñu don ci suñu imam la li luñu dox ak suñu tank la outiko li luñu dox tarbiya ko ci ak suñu ay serigne waye tarbiya ko tamit ci ay nit yalla yu mat yo xamanteni xam nañ leen ci walu tur xam nañ leen ci walu secret ci walu yoonu l'islam ci alcorane ñu baxé ñu ci lo xamanteni fa lillahi alhamdu wa shukru ñi ngi ci dimbalante ak jamm yalla yi nga xamanteni dañoo bëgg genn ci ay khat yokku te bëgguñu sangu wala mënu ñu tak wala xeyna dañ ko mënu lu ci mëna doon rek dañ lay ñaanal ci kurus buñ la ñaanalé ci kurus yalla dana fex haajo ci biir bu gatt waye loolu tamit ba tay nima ko waxé rek du wéssu juroom ñaari fan alhamdullilah gannaaw loolu tamit mu nekk lo xamanteni da nga ci gis ñoo xamanteni dañuy jambat ci neegu sey goor yo xamne dañuy jambat walu neew kattan ci ñett benn dañuy nekk ñoo xamne dañuy neew kattan buñuy and ak seen soxna dañuy gaaw ag wala mu nekk ne dañoo nekk ñoo xamanteni seen awra ci bopam mo ndaw wala seen awra ci bopam mo gatt ñu bal ma ci wax bi waye nak comme dañuy jàngalé fofu ñu léral lool nak lu mu ci mëna doon ci néw kattan bala am na ñoo xamne bala ñuy access ci seen soxna sax dañuy jot seen bop am na ñoo xamne bu ñuy and ak seen soxna bala ñuy wax sim lak sala dañuy jot seen bop am na ñoo xamanteni seen awra dafa gatt ba mënu ñoo ag ci seen soxna am na ñoo seen awra dafa ndaw ba mënu ñoo satisfaire seen soxna waye lolou yep nak lu mu ci meuna nek baye jarno meng yalla jox nako ay tawfir yo xamne dañ koy safara bu fekke nak goor bo xamanteni dafa new katan dañ koy jox ay ayatullah ay ayatul qur'an yu and ak ay garab ñu bolé ko composer ko buñ la ko joxé soko utiliser ci diiru 48 heures 24 heures rek soko utiliser nak 48 heures da ngay gis resultat bu clair ñi nga xamanteni nak seen awra dafa gatt wala mu tuti bañu bëgg ko yok lolu tamit kemtan la bo xamne sunu borom moko defal mu'jizat rasulullah sallallahu alaihi wasallam lu amul ben sik ci alquran la suñ la ko joxe rek boko utiliser ci 48 heures da ngay gis ne yalla dana defal tawfiq bobu mu dal di yow leneen nak li nga xamanteni mom lañuy indi moy walu cangat ci walu uppeku ndax nit ñi jamono bi dañu bëgg alal dañu bëgg wërseul jarul ñu koy outé fenen ci alquran rek dama leen di jox lo xamanteni suñ ko utiliser ci diir bu gatt mako wax ci 15 jours borom kep ku ko utiliser dina gis tawfiq ak xewal bo xamne sunu borom dama ko defal muy sante yalla ak xewal bo xamanteni insha allah yalla ko def te way ci alquran lako defé ba kep ku ko utiliser de nga ci gis tawfiq ñi nga xamanteni nak bëgg nañ ma contacter mën nañ ma contacter ci numéro bi nga xamanteni mom lay joxé muy 200 00221 indicatif sénégal 78 453 6393 numéro bobu kep ku ma ci contacter ding ma jot directement ñu defal la sa listiqar waye man listiqar bi may def listiqar la bo xamne ñu ko tek ci alquran moy listiqar bo xamne du fen waye tamit ramli lañu utiliser buñ ko defé inshallah ñu daf taw bu ko defé ci yeneen émission dañ lañ leen wax yeneen mbir
commencé tamit dem ba di leen jox tamit ay secrétaire di ngeen ko mën a jëmbaliko. Wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa salaatu wa salaamu ala sayidina Mouhamad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jërë ngeen jëf macha allah.